Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñi topp ci Ahlul Bayt TV yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal di am mbégte nag bu baax a baax di ñëw ak yéen ci waxtaanu imam Cheikh Gueye bi nga xam ne ci lay tontu Cheikh Mbacké Sakho ci lim doon wax ci wàllu rajmu. Incha allah xam naa ñu teewlu ko. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaw mbokk yi suñu tan bi nga xam ne moom la ñuy def tey ayatul rajmi da cee bokk ndax suñu mbokkum taalibi mii di jeng dafay dugal waxtaan woo xam ne ay nit ñoo koy waxtaan di wax ci ayatul rajm ak yu demee noonu di weddi ak di saxal waaye ñooñu dafa am loo xam ne mooy seen tontu li gën a gàtt doonte nit ñi xamuñu ne loolu mooy seen tontu li gën a gàtt. yow bala ngaa werante ci ayatul rajm ak a werante ci xatlu ak jaldu ak xatoo xanaa danga koy werante fu ñu koy defe yow rajmu bu dee yoonu rajmu bu dul yoonu réew mi nga dëkk àtte bi ngay werante amu fi bu fekkoon te ni jullit ñi dañoo dajaloo taxaw partek islam am ba noppi ñu door cay am lu ñuy critiquer ak lu ñu naan lii dañ ko tuddee lañ def su boobaa xel dina ko nangu waaye la waaja waxoon buur ba la mu waxoon moroomam ya rek ba ñu dajee am réewum lëm ñu fal gone fal waxambaane wi ne moroomam yi damaa bëgg ngeen rey màggat ñi ci réew mi ñëpp ñu rey màggat ñi ci réew ma ñëpp ba mu egg am màggat mu ñu denc ma son naa leen koo wax ba ñu dencee màggat ma dem ne buur la nga ñu santoon def nañu ko mu ne leen màggat ñi ci réew mi ñëpp rey ngeen ñu rey leen ñëpp mel màggat defi fii mu ne leen léegi nag leen laa bëgg ngeen tabaxal ma ab palais bu ma dëkk ci kaw jaww ji ñu ne ñu de dugg nañ kàmb ñu ne tee ñoo dem te si màggat ma ndax dafa waxoon ne nañ ko denc fii bu ñu gisee ko jaaxal ñu jaaxal ñu dem woo ko ba mu demee ñu laaj ko mu ne leen loolu koy yomb na ñu ne ko loolu luñ koy defee mooy da ngeen di jël bagage yi tabaxukaay yëpp ñëw teg ne ko kaay rëddal lu ko kaay ngir dëllu fi ñuy tabax pale bi ci kaw jaww ji waaja ne mag des na ci dëkk bi waaye maanaam ñi ay lobby lañ yoo xam ne dañuy jeexal seen temps ak di leen mokke ak di leen diiju te loolu amul solo yow bala ngaa werante ci ay masala ci loi islamique ba di jëppañente doo dem te réew yi ñu koy àttee réew moo xam ne yow li ngay werante kenn àttewu ko fi rajmu yoon la rajmu du yoon ndax da ngeen ma sa fekk fu ñuy rajmu fii ci Sénégal xatful yaddi yoon la du yoon ndax da ngeen ma sa gis ñu ko def ci Sénégal man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin nañ ko rey bu koy mbokki kañu rey baaliwul ndax dañ ko lu waa bu ñu pratiqué wu lu ci werante loolu kay mooy ñi dugal masala yi dañu leen di diitu rek nit ki kay bu dikkee ne julli ñaari rakka la mu jikko mu di ca woote ba am ca mbooloo ma ko topp am ca ay délégué am ca mbooloo ma ñi julli seen ñaari rakka mu jikko ñu bàyyi ko ca day xam nga léegi sensé na julli
sensé na julli moom waxatuñ ko te am na droit ci sensé julli am na ñu mu ànd waaye léegi nag day naqdu nag day tàmbali nag di daj ji nag attee l'islam yi benn par benn Cheikh Sakho dafa ñëw pour weddiloo nit ñi yàlla te bu ngeen ko toppee dana leen weddiloo yàlla ndax bëri na ba taxawal ne julli ñaari rakk la bàyyi nañ ko ci mu ne ginnaaw am naa benn point léegi am naa diine julli ñaari rakk léegi nag damay attaqué diine joo xam ne du am rajmu waaw bu rajmu jàllee ñu ne ko ginnaaw rajmu adme naa ko d'accordal nañ ma ci léegi damay ut diine joo xam ne du am xat ku yedd sari maanaam day dafa bëgg di naqdu diine benn par benn waaye Cheikh Sakho da ngaa war a jël billet nga dem Afghanistan wala Iran nga débat ak ñoom ci loolu moo gën a noppale wala nga dem Arabie Saoudite nga débat ak ñoom ci loolu fa ñuy raj moo ka xat oo ka xatloo ginnaaw raj mu du yoon demal nga wax comme ñooñu ñun raj mu wuñu waaw kon loolu ñu sonn na ci problème mu raj mu te ñun raj mu wuñu da ngay dégg ba loi islamique taxaw Sénégal bañ tàmbalee raj mu nga taxaw rek indi say dalail mais fi kenn raj mu fi kenn Cheikh Sakho mbubb mënoo koo ñawal nit teg suloo ko da ngay xaar ba gis nit door koo ñawal mbubb xaaral ba islamaate Sénégal nga doon différence ci ay raj moo koy yi kenn xamul yow léegi fent nga sa jullit bopp d'accord boo ne raj mu bokkul ci diine ban ànd ceeg yow nga ne xat bu yedd saarix moo ci bokk est-ce que bu ma leen diree sàcc di nga dagg loxo bi doo dagg loxo bi kon lii ay fuy fayare tekkul fenn jib see nekk di dal di werante ak ñoom sanal sa bopp la te bu ñu werantee ba ne ba yaakaar ne ñoom yéy nañu leen ci raj mu dañuy ràmbax di ko dem ci beneen dañuy ràmbax di ko dem ci beneen ne dóor nañ benn point moo julli changé nañ ko dóor nañ ñaari point raj mu génne nañ ko ci alxuraan nañ seet beneen yanquduuna al ahkam waa'idan ila nihaaya noonu lañ bëgg a def ak yéen même bu fekkente ni amuñu ñu leen ci topp itam dinañ taxaw yëkkati seen loxo ne mboolem li fi ne ci bi tëraloon dajji nañ ko te ñii fi toog kenn mënu ko werante ak ñoom waaye man Cheikh Sakho li ma lay wax mooy demal Afghanistan nga werante ak ñoom ci raj mu lan la nga weddi ko ngeen def ay tax ña ngay raj mu foofu nit ñi bu fekkee da ngaa am xol bu yërmande kay ba tax nga ne raj mu bokkul ci diine te Sénégal kenn raj mu wut yow dégg nga réew mu ñuy raj mu demal nga foofu nga débat ak ñoom demal ci imarat islamique ci Afghanistan nga débat ak ñoom ci raj mu demal Iran nga débat ak ñoom ci xat ku yedd saarix bu fekkee da ngay démentir ay loi ci l'islam ne yii wër sa mën a nekk sax bokkul ci diine mais doo dem fañ koy defee lu may nga dem foo xam ne kenn defewu ko fii kenn raj mu fi kenn Cheikh Afghanistan la ñuy raj moo nit ñi demal nga débat foofu ak ñoom du moo gën a noppal Saoudi yi ñu ngi fay raj mu nit ñi demal nga débat fa ak ñoom soo yoree say garab nekk médecin buy faj waaw yow nga dem nga dégg hôpital ñu ngay buli réanimation nga dem docteur doo dem si foo defee feebar ba nekk fii raj mu amul fi Sénégal te xam nga fa raj mu am ñun buñ ci ànd ak yow ci raj mu am na raj mu wuñu buñ ci ànd ak yow ci raj mu amul raj mu wuñu yow yaa ngi critiqué raj mu Afghanistan ña nga fay raj mu doo jël billet nga dem Afghanistan nga woote conférence foofu ñoom ñu koy def dinañ la jox lay wu bi gën nga ne lii tax ñu di ko def mais bu ñu rey ci ay raj moom ay yu kenn xam ñun Sénégal islam doxu fi julle fi nekk ak woor ak dem Màkka nag asakaal tudde sa doom tuddi julli dëkk boo koy ngénte noonu ci napp beeg nangam boo takk jabar dem ci jàkk ja xam loolu moo fi nekk ci islam leneen lu nekk ci islam fi amu fi li ngay werante lépp amu fi raj mu yoon la ak du yoon waaw bu dee yoon ak du yoon yëpp te ñun defuñu ko doo dem fañ ko defee sëñ Dieng loolu lu demee nii moo tax ma ne am na waxtaan yoo xam ne sa yéen ko fi dugal ndax man fi may tontoo nit ki ak fi ko nit ñi di tontu du nekk benn ginnaaw raj mu amul ci alxuraan defuñu ko Sénégal raj mu amul ci alxuraan defuñu ko Sénégal samake nee nga raj mu amul ci alxuraan ñu ngi def Afghanistan doo dem fa nga defee ñi ngeen di jëndi ko te bàyyi yi lay aussi man sax mën naa laa dimbali ci paas même aller retour mën naa la koo daggal donte 1 million may waat ko jox la nga dem
boo demee nga woo ñoo fa nekk noonu borom gaal yooyu noonu ak borom sikki bi nga débat ak ñoom ci problème mu raj mu ndax ñoom ñu ngi koy def mais fi ngay sonal nit ñi kenn raj mu fi kenn yéen yàlla tëdd ci tëdd ci sellal maa ngi dégg ñuy wax naan yaa ay setu nee na ayatu lañ mu amoon na ci alxuraan dañ koo bindoon denc ko ci néegam bi ñuy tànn yonent bi nga sàng ka di ko denc aw bay dugg fa lekk ko jamono yi Yàlla Muhammad lu bay di nekk daaw ñu sa bind dara jaridu nax daanañ ci bind alxuraan te jaridu nax du bay di ko lekk ay àllu boy bant daanañ ci bind alxuraan àllu boy bant ci bay di ko lekk ay daj yi ni yett ba mu tàpp ndaar daanañ ci bind alxuraan ay daj yi ni yett bay di ko lekk der ñu ñu wulli ba mu nooy daanañ ci bind alxuraan mas ngeen a fekk fu bay di lekkaw leen est-ce que bay da di till bay lekkaw leen wax day tungóor séeréer nu kenn danoo yi ndax ahlu sunna lu ñu fekk ci addis rek dañ ci gàtt seen bakkan waaw ñoom addis daal comme alxuraan te addis nag melul ni alxuraan addis am na yu wér am na yu wéré waaye ahlu sunna itam ñoom addis bu ñu ne addis yi nii rek ñu dee ñam kese ñaareel bi yaay Aysa dina la ko ñu bëri Abdullah ibn Abbas dina la ko ñu bëri yaay Aysa li muy lakk ñu bëri mooy ba yonent ba ne xusu nisfa diinakum min aati Xumayra la naafiq yi am audace man di adressé ci Aysa ay addis yonent bi ne na xusu nisfa diinakum min aati Xumayra kat kon ginnaaw moo ko wax dëgg la yaay Aysa dana wax addis waaye est-ce que lépp luñ ne moo ko wax dëgg la moom moo ko wax déggoo ñuy wax tafsirul Jalaali yi ci seen kenn ki ñu ne Abdullah ibn Abbas toogul sara alquran waaye ba ko yonent bi tuddee hibrul umma ku bëgg am poids ci say nettali rek nga galgal ba la xam ko Abdullah ibn Abbas du jeex yooyu rek ginnaaw ñun ahlu sunna ay miin dee lañu maanaam ay miin dee lañu mooy bu ñu xasee fekk leen say muslim ñu ne rek téere boobu moo gën a wér ci àddina bi nañ ko jëfee boo demee say Buxaari fekk ci hadiis yu wérul bañ ne ci aw sitti léeg-léeg nga gis hadiis mu nekk ci sayu muslim wér ci sarti muslim te dem beneen borom mu haddis sart yooyu muslim di wérale hadiis mu am bu mu ci ne man bii bu dee ci man wérul waaye foofu itam bunte gi fi bu kenn bunte li jëndi doon naa fi dugg di ci ji ma wax waaye boo ci waxee rek coono lañ sa boj boo ci waxee ñu ne du ab siyaa nga te wala yàlla xam ne du ma siyaa waaye nag damay gëstu rek waaye nag Cheikh Sakho moom li mu bëgg mooy mu fab hadiis sànni ci àll ba nee na alxuraan doo mu ci risque ni alxuraan dafa ci jullee gi ci waaye ku ba woon Cheikh Sakho mënu koo génne dafa am loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko xam ci alxuraan ñun xamuñu ko ayatu rajmi dañ ne dafa am aay bu ko mën suuxal loolu lañ wax ñu ne déedéet dafa mën suux ci njàng mi ndes fi ci àtte bi boroom xam-xam yi def nañ ci ay lay la ko dale ci yonent Yàlla Muhammad rajmu ne ñaar ñu ñu xam te ku nekk moo déclaré boppam rajmu nekk ci àddina nekk ci téere yi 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 ba sax Mbàkke Sakho juddu Cheikh bu xamoon ne njaaloo ci boppam moom la yàlla araamal li ngay plaider ci njaaloo ci dañ koy raj moom duñ ko raj mënu koo plaider ci na ko bàyyil njaaloo du moo gën a noppale yow ne nga njaaloo di yoon dafa bon waaye raj muy di yoon waaw kon nañ bàyyi gaa yooyu ginnaaw moom deesu leen ginnaaw moom nee nga deesu raj mu njaaloo bon na waaye raj mu di yoon bu raj mu dul yoon kon ubbil buntu boobu rek gaa yi jaar fi dem di njaaloo am na ci yoo xam ne
débat ci daa teel fii ci Sénégal ñun li ñu war a débat du loolu li ñu war a débat mooy imaara islamiya buy attewoo sharia na ko Cheikh Sakho woote ba mu noppi bañ taxaw ba xam ne lii mooy sharia leneen nekkatu fi waaw loolu passé muy wàññi ay atte ko yokki atte waaye wàññi mbubb yokk mbubb wàcceel omb bi yéegal ko te ki ngay ñawal mbubb bi gisuloo ko loolu mënut a nekk négal ba islam taxaw Sénégal nga doon dugg ci ay débat ay atte loi yow soo weddee rek mu duñ ko fi def soo ko gëmloo nit ñi duñ ko fi def yéen ñi koy werenteeg moom itam lan ngeen di werenteeg moom ci ay raj bu leen ne raj mu génne ko raj mu amul Sénégal bu leen ne raj mu di yoon nga ne ko lém nekk ma dem man fa ni raj moo nga wax ko ak ñoom mais ñun nga may ñu jàpp loolu moo gën a noppale su ngeen ko defulee dina leen dugal ci kàmb boo xam ne dugal ci génn dinaa mas a am nag jot ma toog leeral raj mu ci ni ko mag ñi leeralee ci lislaam waaye li may wax ci gàttal rek mooy Cheikh daal tomb bu muy werante ak yéen du tomb bu ñuy pratiquer fii ci Sénégal su dee yoon defuñu ko fi bu dul yoon defuñu ko fi xam na fañ koy defe te moom xam na ne du yoon te ab jullit la te ñoo koy def ay jullit lañ te ku am ku gëm yàlla ak yonent bi da ngaa war a dimbali sa mbokk jullit Cheikh na jël roppalaan dem Afghanistan mu wax ak ñoom foofu ci wàllu raj dem mu noppal waa Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ngeen doon teewlu di jaajëfal imam di ko ñaanal yàlla bu dool fanam te wéral cëram di jaajëfal mbokk yi doon teewlu yépp di leen wax it ngeen wéy di abonné tey bés like bi